salaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal ñu ngi fi nga xamante ne mooy Cambérène te gis nañu doomu Cambérène yi génn di def benn doxu ñaxtu boo xamante ne tey dafa am lu leen métti depuis li nga xamante seen travaux yooyu nga xamante ne état bi doon ko liggéey fii mooy VDN bi waroon fay jaar boobu ba léegi ñu toll si ñaari at yoo xamante ne ni liggéey bi dañ ko arrêté woon projet bi doxut demut bàyyiwut te ñu gis ne ñoom doomu Cambérène bu ñu génnee pour ñu dugg si Cambérène day métti si ñoom lool ay jafe-jafe yu métti la ñuy jànkonteel li nga xamante ne tey fii nga xamante ne mooy Cambérène ñu ngi lancé benn appel boo xam di ñaan état bi Macky Sall di ñaan tamit nguur gi mu jug jàpp ci li nga xamante ne mooy liggéey bi sinon def nañ benn appel boo xamante ne ni fii ak semaine incha allah bi bu liggéey bi démarré wut ñoom dañ jug yëngal dëkk bi balaa boobu ak léegi nag ngeen daw connecté wu Mak TV Sénégal Mak TV international bépp actualité bi nga xamante ne xew na fii si Cambérène di ngeen ko am fii si Mak TV Sénégal naa leen bu leen fàtte di abonné yéen ñi nga xamante ne suñu internet yi suivre chaque jour ak waa diaspora bi lépp loo xam ne mu ngi am fii si réew mi muy Sénégal ak fépp di ngeen ko am en live en direct jërë ngeen jëf. maa ngi tudd Libaas Samba coordonnateur du mouvement Cambérène moo ñu ñor. waaw tey nag bu ngeen gisee ñu woote fii point de presse fii ci Cambérène dara waralu ko rek lu dul Ageroute bi nga xamante ni depuis 7 ans yi nii ñu ngi fi def benn du projet muy VDN bi war a jaar fii ñu seetlu ni aussi ça fait 2 ans ngi nii liggéey baa ngi taxaw te ñun xamoon lan moo waral liggéey bi taxaw yàlla def bi projet bi du tàmbalee bi ñu ñëwee waxtaan ak waa Cambérène indi benn ouvrage bu mel nii dafa am benn problème bu causé woon liggéey bi muy benn mur bu ñu fi defoon à hauteur de 5 mètres largeur plus de 800 mètres bi dëkk bi nag xoolee ba xam ni lii ñu fi def arrangé wul dëkk bi danoo jug président Macky Sall jël ndogal ni day daaneel mur bi ñu ko siy sant di ko ci gërëm bi mu defee loolu bi mur bi jàllee nag ñu ni dañuy def benn comité de suivi boobu ñi ko ëmb Ageroute ak maire bu Cambérène ak chefferie bu Cambérène ñu dem Ageroute le 2 mai 2019 seen direction bi nu waxtaanee ba trouver solution ñu ni liggéey bi dina tàmbaliwaat décembre ñu toog ba mois de mars le 5 mars 2020 ñu bind leen une lettre de relance le 17 septembre Omar Youm ñëw na fi mais boobu ñu tànn ñu leen neex pour ñu recevoir ko moom bind nañ ko lettre nangu ñu recevoir démb nag dégg nañ nga muy wax ci rajo bi mais ni ñu koy xamal leen rek mooy liggéey bi ni mu taxawee nii arrangé wul waa dëkk bi parce que Cambérène kenn mënatu fi ñëw lu tax embouteillage baa ngi nii du sonal nu du pollution baa ngi nii du sonal nu pour nga ñëw Cambérène am taxi sax du problème la da ngay fay 5000 wala jëm kaw sinon doo dugg ak Cambérène Ageroute nag bind na leen lettre tontu wuñu woo nañ leen faale wuñu lu dul di wax ci ay rajo te xam nañ fi ñu war a ñëw pour wax ak ñin war a waxal lenn rek lañ leen di wax mooy ne que télé une semaine lañ leen jox pour ñu recevoir comité bi nga xamante ne mooy comité de pilotage bu liggéey bi ñu wax ak ñoom lu leer parce que BRT baa ngi commencé déjà ñoom tàmbali nañ fi ay liggéey yoo xamante ni cité kër góor gi dem ngeen fa am na ñaari point yu fa tàmbali liggéey ka mu pare tali baa ngi nii ñu bàyyi depuis 2 ans mu mel ni Cambérène bokkuñu si dëkk bi te li si gën a ñaaw mooy dañ naan waa doomu dëkk bi ñoom ñoo bañ du projet bi non Cambérène baareewuñu dara Cambérène dañuy souffrir ñu ngi sonn ñu ngi dee Cambérène bañul li fi ne comme projet bi weñaar nañ suñu loxo ñu def ko fi nan ka defee ci anam yi waa Cambérène bëgg beneen bi si des projet bi boo xoolee relais Dakar ba Tivaouane Peulh amul fu ñu yëkkatee ay nit kër amul Cambérène rek la am ñu yëkkati ay nit te fay bi leen fay baaxul bu dul woon ak leen kaas du leen jox ay terrain tout récemment même pas 3 mois leneen li si des mooy Ageroute danoo yeb Ibrahima Ndiaye le directeur yow la ñuy waxal dag ni nu woon chaque 2 mois dañuy réunion dara amu si gisuñu si dara amu si sa jëbu toll nii kenn protégé sécurité amatul à Cambérène ba pare oto yi dañuy ñëw di dévier di dugg ci mbedd yi di mbëkk suñuy doom scooter yi di fi jaar di fiir suñuy xale boole kaak benn du insolence boo xamante ni kenn xamul mais donc kon lu problème bi lan la problème bi du Cambérène lu ñaaw luñ jël rek tekk waa Cambérène neewoon na leen su ngeen ñëwee ñu waxtaan ak yéen ñu accompagner leen ci projet bi te loolu ñu waxoon juguñu ci tey juguñu ci ëllëg kon ñi ngi interpellé monsieur le président Macky Sall yow mi waxoon
nanu dem def li waa Cambérène bëgg yow jël nga ndogal daaneel miir bi mais gars yi ba léegi defuñu li nu bëgg ba pare nag Cambérène amul accès ci VDN bi loolu ñu teg ko fan wala ñun dañ war a dem ba relais wala ñu dem ba Tivaouane Peulh door ko fay jëlee loolu duñ ko nangu parce que suñu suuf la ñu joxe. délai boobu bu weesuwul te li leen wax defuñu ko tali bi fii la ñuy baaree Cambérène kenn dootu fi jaar loolu day leer délai boobu bu rombee te ñoom gisuñu wala waxuñu ak waa dëkk bi dama ni VDN bi laa wax tali bi kenn dootu fi jaar tali bi la ñuy baare bunt yi jóge yu jóge Dakar dugg fii fu ay mën a génne dañ koy baare oto dootul dugg fii si Cambérène ba keroog ñuy régler li fi ne BRT baa ngi nii léegi mu commencé te bu commencé kas ba dañ koy baare donc oto yi dañuy dévier dugaat fii à Cambérène ñun ñuy di subir loolu non loolu duñ ko fi xaar suñu réagir wul semaine tali bi dañ koy baare boobaa rek dinañ xam ne Cambérène a ngi door a jug loolu la ñuy wax monsieur ministre Omar Youm moom la ñuy wax président Macky Sall te nag ñu xam ne lii du politique pour ñuy toog ci gannaaw naan ay politique da cee ne newu si ñun suñu dëkk la ñuy kaasal li ñuy def c'est légitime il faut que mu leer lii suñu bakkan lañ ci teg comme ni nga ko waxee woon une semaine lañu leen may bu ngeen réagirul tali bi dañu koy baare waaw loolu laa am pour wax leen ko. may wax leen ci Macky Sall président de la République moom bu xasee ba wax laay laaj ba xam moom li mu wax président de la République bu wax ni defal leen li ñu bëgg ña nga ko waxoon defuñu dara pour Cambérène Macky fii dëkku diine la du dëkku fitna. dëkk bu ñuy tegee chaque jour nekk fii ci média bi naan dañuy wax suñuy kilifa taxaw nan pour chaque jour pour baare yi mbañ am mais nag bu kilifa jógee di wax ak kilifa chaque jour la kilifa di wax ak ñun du ci def dara loolu xoolaat ko bu baax yàgg si gouvernement maa ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax lépp luñ ci wax rek li ñu waxoon ci fii rek def ñu ko waxuñu ñu daaneel mbiri pare bàyyi ko nii dëkk la boo xam te ni dëkku Seydina Issa Rouhou Laye la dëkk bii dëkk boo xamante ni mook ñeeyam de titre foncier la am maam Seydou da ko am kon nag buñ xësee ba def lii nañ ko àggale comme ni ñu ko waxee li ñu defee nag ñun kontaanu ci moom lu mu ñu laaj nag jox nañ ko moom président mais delloo ñu njukkal ak ñëpp nag li may wax nag man maa ko wax pour mu dégg ko moom jiitu réew mi lu toll ni diggante bi mën ko defar di jël ñaata projet ci Sénégal la defar avant boobu ba tey fii lan moo tax Cambérène bu laajee nu ko jox fii nag une semaine lan waxuma la ay baatale dañuy wut ay musiciens gas ko nit sax du fi jaar waxuma la oto xam nañ ni nag fii bu ñu ko baaree Dakar kenn dootu xëy kenn dootu wàcc dinañ ko def comme ni mu ko bëggee comme nag ñoom dañu bëgg chaque jour ñuy génn ci média bi di wax dañuy génn ci média bi di wax ak ñoom parce que nag cër gi ñu war a jox Cambérène dafa des lu bari nañ ci bàyyi xel man mi wax nag maa engagé samay wax ko gouvernement Macky Sall ak ñi muy àndal ñëpp Omar yi mu xaw ma lu mu tudd waaw da bàyyi xel ci dëkk bi ñun duñu naan ay ñoo bañ tali bi ak ay kaar beeg nangam ay toj kaar loolu wees na loolu mais dëkk bi bu tolloo fii tey jii ñoom nañ génn wax comme responsable mais bu ñu tuumaal dëkk bi ñu mere dëkk bi ku taxi bu romb ni waa Cambérène ñoo baare fii ñoo bañ nangam lu la ñuy bañ ci lii ñu war a dem géej war a toog si à l'aise Cambérène man ñu fi am à l'aise mais lii dafa ñaaw tey chaque jour dañuy génn si média bi di wax ñaata yoon ngeen ñu gis ñu taxaw fii di wax ñaata yoon presse bi di wax ngir dëkk bi bu yàggee dañ naan danoo sikk te sikkuñu dafa tul ci Cambérène dëkk bu toll ni dëkku gàddaayu Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam Macky président benn tuuti rek ci cër ci Cambérène nga xam ne dëkku Laayeen la comme ni nga koy defee ci yeneen dëkk yi pour ñoom li ñu bëgg ñu def ko nañ ko defal fii nañ ci bàyyi xel bu baax président ak ñi nga àndal ñëpp am nan lu ñu metti trop moom njiitu réew mi jël engagement conseil des ministres defal leen Cambérène li ñu bëgg ñaata boobu tey ñaata at la 2 ans defuñu dara kon nag yow njiitu réew mi boo ko say ministre def leen ñoom defuñu xamal ni sa kàddu si say ministre jotewul kon nag loolu laa si amoon lu ma ciy wax di si bàyyiloo xel bu baax
moom njiitu réew mi ak ñi muy àndal ñu ngi leen di xaar nag danoo ñun booba tey dégg ngeen fii comme li ma waxee woon ci ba ministre bi ñëw muy Goro Macky Sall boobu xaw ma nu mu tudd ba mu lay ñëw fii la ma ko waxee woon loolu laa koy waxaat ba mu ñëwee sax moom mu ngi ñëw naan Cambérène jar leen seen doom na bàyyi xel ni fii dëkku diine la ñoom ñëpp gouvernement bi dañ bàyyi xel ni fii dëkku diine la benn cër rek si xalifa bi dañ ci bàyyi xel ñun nag njabootu xalifa bi la te am loo xam te ni métti nañu trop ñun duñ daw duñ arrière yàgg ngeen maa gis ñu porté ay xeex si dëkk bi mu suñu si arrière mais boo gisee suñuy mag ak suñuy nangam rek moo tax ñu defee nii 8 heures fi la ma fekk ma toog si biir policiers yi am ñu lu ñuy ragal tiituñu kenn tamit ku dul yàlla bu ñu jenge woon sax dañuy wax dëgg ragal ñu dara ci lu arrière su si benn pas ñu ci bàyyi xel loolu moo tax gisuñu mais fii ak incha allah dimanche ndax samedi ñu nag waa dëkk bi yëpp dañ daje si jàkke ji bu ñu xëyee ba def ñuy def dimanche nag dañu dégg waxuma la baare de mais boobaa kenn dootu jàll Cambérène. mbokku internet yi ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo si li nga xamante ne mooy doomu xalifa bi déclaration bi mu def ci li nga xam ne li jëm si état bi pour ñu ne travaux yi da ko gars yi commencé waat parce que liggéey bi fii nekk na liggéey boo xamante ne actuellement que ni dañ ko arrêté depuis 2 ans kon dinañ bàyyi naa leen ngeen resté connecté Mak TV Sénégal Mak TV international yéen internet yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal